salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm abonné leen aimé vidéo bi gars yi man dama am ay question yoo xam ne dama ko war a laaj quoi daa am ay question yu ma war a laaj. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. man li gars yi wuti woon pale laa xamul quoi ñi nga xam ne demoon nañ pale lan lañ fa uti woon dañu demoon félicité Macky Sall ndax kontaan ñoom Macky Sall lañ àndal wala dañoo demoon félicité Macky Sall kontaan ndax opposant yi lañ àndal. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. man ñaari question yooyu laa am lu ma laaj quoi ak ñoom fan lañ dëkk ak ñoom fu ñu jógee ñi nga xam ne demoon nañ pale yëpp ñoom fu ñu jógee ak depuis Macky di am problème gars yi di génn di ko saaga ci réseau si bi ñaari mi ne saytaani rajo mi yooyu du ma ci wax tey du ma ci waxee léegi. depuis problème Ousmane Sonko ba léegi Macky Sall amul jàmm ñi nga xam ne ñoo demoon pale ñoom fu ñu jógee xanaa nekk ñu fi woon ba ñuy yëkk Macky Sall lu mel ne xame fii ci biir dëkk bi fu nekk saaga nañ ko fa Macky Sall ñoom ñu ne jël kenn gisul ku génn naan ñun Macky la ñu bëgg. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. kenn gisul leen fan lañ nekkoon loolu lay laaj ak ñoom li nga xam ne Macky Sall da ko def ñoom dañ ci kontaan wala dañ ci mer loolu moo ma jaaxal man. am na ñoo xam ne Macky Sall lañ àndal dañu génn di jooy am ñoo xam ne dañu dem pale di jibile luy problème bi man sénégalais laa mënul comprendre quoi mais gars yi dañ dem xool vidéo bi après yu ñëwaat léegi ngeen xam bu baax a baax lan laa leen wax ñu dem. waa gars yi seetaan ngeen vidéo ba pare gis ngeen li nga xam ne moo xew fële pare bari na ay nit nag mais ñi fa demoon laay laajte ñoom fu ñu dëkk ñoom fan lañu war a dëkk sax ñoom ndax li nga xam ne depuis boobu ba léegi moo ngi xew si biir dëkk bi kenn mosul gis groupe bu toll nii génn naan ñun Macky Sall la ñu àndal wala dañ koy soog a ñemee wane lu tax wane wuñ ko woon bu yàgg-yàgg li nga xam ne loolu la ñuy yekk Macky Sall yëpp tey jii nii Macky Sall ne 2024 du ma dem élection ñoom ñëpp ñu génn dem pale naan ñun Macky Sall la ñu àndal booy yi génn non du ay mbooy sax ay maire la quoi ak ay maire laa ko gis ak ay paa ñu génn naan ñun Macky la ñu àndal mais ñi demoon pale lan lañ fi wuti woon lan lañ uti woon foofu noonu ak fan lañu dëkk lu tax ñuy féliciter Macky Sall fekkee Macky Sall liggéey na ci dëkk bi li nga xam ne Macky Sall liggéey na ko fi yëpp ak lim doon immigré yëpp lu tax gars yi génn ñu féliciter Macky ne ko ñun yow la ñu bëgg ba tey jii nii yi soo génn naan ñun Macky la ñu bëgg man dama jàpp la ñooñu ay naafeq lañ quoi wax naa ko sàgg Ousmane Sonko bu woote woon tey ñooñu noonu naan Macky la ñu bëgg ñoom ñooy génnal nañ naan Sonko la ñu bëgg loolu mooy dëgg nag gars yi gëmuñu tus gëmuñu dara am na ñoo xam ne
buñ gisee mbooloo di dem nii dañuy daw ànd ak ñoom lu ñu wax ñu toppandoo leen bu ne ñun Idi lañu bëgg sax ñu ne ñun Idi lañu bëgg xamuñu sax kuy Idi ñu bari ñu nekk foofu noonu boo leen tegaloon photo Idrissa Seck ak ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall duñu leen xàmmee gis mbooloo rek topp ci loolu moo am Sénégal quoi Sénégal gëm-gëm bi moo des quoi yow nee nga Ousmane Sonko nga àndal Macky woote nga dem foofu di yuuxu nee nga Macky nga àndal Sonko woote nga ñëw fii di yuuxu luy problème bi gaay suñ bëggee suñu dëkk bi avancé foog ñu am gëm-gëm gëmal li ngay gëm fekkee baaxul sax na la jaral sa bakkan luy problème bi gëmal li nga gëm li nga jàpp ne mooy lu baax ak li nga gëm ne lii mooy defar réew mi même bu baaxul sax nekk si na la jaral sa bakkan mais affaire bi loolu la nit ki gëmal li nga gëm bu ko fooyee bu ko kafee mais man gars yi ñu bëri mënuma leen comprendre quoi billaay wallaay ñu bëri mënuma leen comprendre instant bii nag léegi naa feexee commencé génn def naa yi commencé génn man maa ngi séntu nag bu nit jóge ci Macky Sall rek ni maa ngi dem ci beneen parti wala maa ngi dem feneen loolu moom force mu am ay transhumants yoo xam ne dañu jóge ci Macky Sall ñëpp xam nañ leen foofu de ci Macky Sall danañ fa jógee ñëw ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dégg naa benn waay wax ko te man gëm naa loolu noonu day am Ousmane Sonko ñoo koy ñaanal nag mu bokk ci élection 2024 yi ñi war a bokk yëpp bokk ba ma gis benn naafeex bu jógee fee rek naan day jëkk Ousmane Sonko naan moom laa àndal tey moom laa àndal suba gars yi gëmuñu yàlla sax gëmuñu yàlla dangay xool ñi ànd ak Macky Sall nii rek ñi ànd ak moom nii am na ñoo xam ne depuis 5 ans ba léegi ñëw ci pouvoir bi ndax lan naa fexe rek naa fexe ak mën a fen kese ku ñëw ñu ànd ak moom loolu jikko naa fexe la nit dangay gëm li ngay gëm jikko naa fexe moo bari fii nii Sénégal am ñoo xam ñoo ngi woon ci Senghor Abdou Diouf ñëw ñoo ngi woon ci Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñëw ñu ànd ak Abdoulaye Wade Macky Sall ñëw ñu ànd ak Macky Sall di ko taggal ay maamam nag di ko waxal lu nekk comme si Macky Sall moo gën a baax ci àdduna bi yëpp te noonu lañ ko jàppi woon ci seen diggante ak Abdoulaye Wade ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi jaaru ñëpp comme si jàpp bu bàyyi la nga yaakaar ne kii nii non ma cité ci kenn ki nga xam ne mooy Alaaji Mbay Peex nan lañ ko xamee woon Abdoulaye Wade lañ ko xamee woon léegi moo ngi ci Macky Sall lu nekk nag lay waxal Macky Sall lu nekk moo fi doon yuuxoo troisième mandat la ñu wax xool garab bu 2024 bu élection bi passé ki war a nekk président bu toogee da nga gis mu ànd ak moom di ko taggal ay maamam ba nga yaakaar ne kii géwlu judduwaalem la comme ni mu ko doon defalee Macky Sall noonu la koy defalee beneen président bu fi toog di xas ñeneen ñi xool jëf yi naafeex yooyu noonu c'est que fii moo bëri ay naafeex quoi dëgg bi moo bëri ay naafeex te kenn waxu ko gars yi dañu war di waxante dëgg quoi dañu war di waxante dëgg naafeex yi ñoo bëri si dëkk bi loolu mooy li am jikkoy naafeex moom baaxul te fen rek naafeex buy wax dëgg mosoo kaa gis moom na wax rek ba poosam 10 waaw lu mën di jur tamit garaawul quoi pour moom na poosam 10 rek na fen bu ay poosam 10 li ci des yoonam nekku si fii moom war na am beneen président boo xam ne bokkul ak président yi fi gars yi di teg chaque élection gars yi teg fi seen président boo xam ne ci même système bi lay génnee système bi nag daf fi war a jógee ki ko fi jëlee ñun ñëpp xam nañ ko comme que li gars yi di wax rek Abdoulaye Wade jógu fii depuis Macky Sall nekk fi ba léegi Abdoulaye Wade jógu fi buñ jëlaatee doomi Macky Sall falaat ko fii nii Macky Sall jógu fi foog ñu xàmmee leen bu baax a baax fii benn candidat laa xam ne moo fi bëggul système bi fiy daw nii benn candidat te yéen ñëpp xam ngeen ko yéen ñëpp ñi ci des yëpp ay doomi système bi la boo leen fi tegaatee keneen rek comme dab rek day dabali rek mais li fi nekkoon dara du fi jóge système bi foog mu jóge fii
yàlla nañu yàlla defal président boo xam ne dafay doon président boo xam ne mooy gën si dëkk bi quoi gën si ñun mais ñun moom ki nga xam ne bëgg nañ mu nekk président moom ñun xam nañ ko bu baax a baax te ñoo ngi koy jàppale lu ñu mën tamit danañ ko def pour mu toog fi ndax moom lañu gëm mais ay boy yoo xam ne gëmuñu dara bëri na ay paa yoo xam ne gëmuñu dara fu tooy ñu tag loolu moo fi war a jeex quoi gars yi gën leen gëmaat seen bopp waaye nee ko ma di leen xas nag c'est que dama gis loo xam ne neexuma quoi nit dangay am gëm-gëm nit danga war a gëm sa bopp noonu la fa demee jaajëf gars yi bëggee naa la bu baax a baax ba ci beneen vidéo